te wax ji da koy delloo si. mooy lan. ah. pays de la teranga. pays de la teranga. pays de la teranga. teranga jawoon. teranga jawoon. boo gis. jox ko ko. macha allah. loolu si ceeb bi loolu si teranga ko war a lay am. nee na yàlla bu la ci yàlla seetaan. dugg ci place. yàlla dugg ci place. xamuñu lu tax ñu dugg. te xamuñu lu tax ñu dugg. te mbindeef yi yëpp ay njabootu yàlla lañ. na ngeen leen jox seen cër seen considération ngir yàlla mi leen bind. nee na loolu daal tey daal discours bi Alxaaji Amadou xam naa ni président moom moo ko joxe. nee bu loolu amul rek. dañ ko déglu mu far. résultat wu gàmm. waroon naa feeñ. ba yu bëri dootul am. ñun suñu résultat wu gàmm. nee na suñu résultat wu gàmm moom. kan lañ ci roy. naa Seydina Muhammad bu ñëwee rek gis la. est-ce que am na. ah waaw résultat bi ñu ngi ciy góorgóorlu. El Hadj Malick mii ki El Hadj Malick. ñu mu wax war na cee xam résultat bi. nee na bi nga waxee rek ne la président. jàppoo jàppalante yëgoo. kenn ku nekk di sa morom. benn nit nee na. boo gisee nit. du ko ñun diw de. nee ko yow daal yaay man maa yow rek. ñun suuf bi amiin. yaa ngi jàng Fatou. yàlla na ko yàlla jàppale. li nga bëgg a àgg ci liggéey bi. yàlla na ko yàlla yóbbu. li nga ci bëgg a def. yàlla na ko yàlla dimbalee. te loolu nag. dimbali yàlla dimbali njabootu yàlla gi rek. loolu daal sama message te yaakaar naa mooy dimbali njabootu yàlla gi yàlla dimbali. yàlla na si yàlla dimbali. feeñ na nag ci sa biir wax. tabaarakallah du ñu mën a wax lépp ndax dafa tënk lu bari dëgg la si tënk dafa leen ñaanal rek ñaanal te am te sañ am tax sañ yàlla na la yàlla dimbale li nga àndal ak nga yóbbu mission li nga bëgg a yóbbu mission beeg réew mi projet yi nga am yëpp réew mi sant ak liggéey bi nga xamante ni moo nekk sa kanam yàlla na ko yàlla defal pays bi na mu nekkee woon ba pays bi ni mu nekkoon Sénégal bi ñoom kii mi di wax mooy pays de la ba Ablaye Mbaye Pexe ñoom El Hadj Malick mii naan mooy pays de la teranga. waaye nekkul pays de la weerante. waaye nekk nañu tàllal si Malick tàllal leen loxo yi. Fatiha salaatul Fatiha tàllal leen loxo yi. non non président mooy tàllal loxo. tàllal leen loxo yi dugal ci yére yi Fatiha salaatul Fatiha. yàlla na leen yàlla jàppale yàlla jàppale ko. yàlla ko ci yàlla defal. yàlla na ko yàlla defal sant defal ko ndam. waaye bu ñu paree gàmm gi nag. nee na bu ñu paree gàmm gi nag. am na benn kii bu may laaj. am na benn kii boo xam ne dina ko laaj. dinaa ko laaj ñëpp laa koy laaj. nee na ñëpp la koy laaj. Sénégal gépp. Sénégal gépp. nga xam nga xool ndax ñu ngi gàmm wala dañuy. nga xam ñu ngi gàmm wala gàmmu ñu. Fatiha salaatul Fatiha ñu dugal ci yére yi. amiin yàlla moti liggéey yëpp. waaye ko fi doolu ko defal wér. waaye ci yàlla njaboot gépp amiin yàlla wallaay wax ji mu wax jërëjëf lool macha allah wallaay yàlla na mu ñëw ñëpp rek amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin amiin jàng leen Fatiha salaatul Fatiha sëñ baa ngi ñaan amiin yaa rabbal aalamiin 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 amiin آمين يا رب العالمين تفتح لنا بها آمين أبواب الخيرات والبركات آمين يا رب العالمين والتيسير وتغلق بها أبواب الشر والشر آمين يا رب العالمين والكفر آمين يا رب العالمين آمين تكون لنا بها وليا ونصرا في دين السوريا أنت ولينا آمين اللهم انصر من نصر آمين جعل الفاتحة آمين آمين